Mamor jógaatal te kañ mbooloo mi jóg di defar fas yéene jukkal Sëriñ Tuuba ci weeru safar. Mamor jógaatal te kañ mbooloo mi jóg di defar fas yéene jukkal Sëriñ Tuuba ci weeru safar. te dag ci sam xel te soobaat way wu tax ku ne xam li tax ñu booloo dugal seen jëf ci weeru safar. daayira sëñ bi di kan sul mu'tadin ku ca ngoy doo réer te doo wàññi doo saggan ci weeru safar. ñoo xam lu baax sax ci mbaax gëm Bamba mbër mi fi raw moo tax danaa leen fi saddal way wu jëm ci safar. ma wax la jàmbaar ya lim seen tur ya ndax te nga xam seen ngëm ci Seex Ibra Faal ak mbar ma woote safar. Cheikh Moodu Gay Moodu Xabaan Mustafa na nga lim Mamor wa Ibrahima Jaw Sàllo ñi lee di safar. ak Mustafa Mbakke Malik Bay Galas nga layew bul fàtte jiile ki Fallu kenn du réere safar. seen yéene rey na te seen jëf rey na ñoo mata roy ngir seeni pas-pas yi mooy am ndam ci weeru safar. 18 safar jar na mboolem kuy murit fexe caa def sab dërëm ndax nga raw say kem ci weeru safar. 18 safar jar na mboolem kuy murit fexe caa def sab dërëm ndax nga raw say kem ci weeru safar. kon yal na ngeen wérte seen fan gudd ngeen di ko def lu yàgg am ndam ak i xeewal yu doy ci safar. kon yal na ngeen wérte seen fan gudd ngeen di ko def lu yàgg am ndam ak i xeewal yu doy ci safar. kon yal na ngeen wérte seen fan gudd ngeen di ko def lu yàgg am ndam ak i xeewal yu doy ci safar. alhamdulillahi rabbil alamin.